mbokk yi asalaamaaleykum xibaari météo yi jot na ñoo ngi leen di yégal nii guddi gi mbokk yi jàpp suba teel incha allah ñoo ngi xaarandi température yoo xam ne dina xaw a wàcc ndax daañu dem ba fukki degré ak juróom te muy température boo xam mu nar a gën a néew guddi gi ñu nar ko nemmeeku incha allah ci Louga waaye nag mbokk yi bëccëg bi ñu ngi xaarandi température yoo xam dina xaw a yéeg tuuti buñ koy méngale ak fan yi nga xam ni weesu woon nañ ko ndax daañu dem ba fanweer degré ak juróom-ñett. te muy température boo xam ne moo nar a gën a kawe suba incha allah ci samedi bi te loolu ñoo koy xaarandi incha allah ci dëkk bu ñu naan Kaffrine mbokk yi ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne mi ngi wéy di jugee ca bët Saalumu Mauritanie daal di dugg si bu baax ci réew mi waaye ñu mën a gis itam ngelaw loo xam ne mi ngi jugee ci Mali daal di dugg si ci réew mi alizé yi nga xam ne mooy wéy di seddal peexu géej bi kii waaxu géej bi li ko dalee diggante Ndar géej jàpp Ndakaaru asamaan soo xam ni ñoo ngi koy xaarandi guddi gi ay tuuti niir waaye nag loolu nag moom lañ nar nemeeku incha allah ëllëg buñ ci yegsee bokk ci wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba teel bi ñoo ngi xaarandi fukki degré ak juróom te muy température boo xam ne moo nar a gën a néew ñu koy xaarandi ci Louga nañ leen ko waxee woon sax waaye fukki degré ak juróom benn ñu nar ko am incha allah ci Thiès Saint-Louis Podor naka noonu dem ba ca Bakel fi mu nar a gën a tàng guddi gi maanaam température bu nar a gën a kawe guddi gi ñoo ngi koy xaarandi ca Tambacounda ndax foofu daañu fa amee fukki degré ak juróom-ñeent li des ci gox yi réew mi yëpp température mi ngi nar a dale diggante fukki degré ak juróom-ñaar jàpp fukki degré ak juróom-ñett te loolu ci diggi réew mi naka noonu dem ba ci bët Saalum laal ba ci Matam mbokk yi incha allah ëllëg buñ ci yegsee ñoo ngi xaarandi ay température yoo xam ne daañu kawee tuuti ndax fu fanweeri degré ak juróom-ñett moo nar a doon température yoo xam moo nar a gën a kawe ñu koy xaarandi ci Kaffrine waaye nag ca dëkk yi nga xam ne ñoo fare bët Saalum réew mi lu ko dalee Kaolack Ziguinchor Sédhiou naka noonu Kédougou dem ba Kolda dem ba Kédougou ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak juróom fanweeri degré ak juróom benn ñu koy xaarandi diggante Tambacounda jàpp Bakel fanweeri degré ak juróom ñu koy xaarandi itam ca Matam dëkk yi nga xam ñoo fare ci soowu réew mi daal di féete tuuti ci digg bi foofu température yi dina dalee diggante fanweeri degré ak ñaar ca Mbour waa jàpp fanweer degré ak ñett ba ñeent te loolu ci Fatick Diourbel naka noonu ba ci Linguère diggante Thiès jàpp Louga ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré jàpp ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ak juróom-ñeent yooyu nag moom lañ nar amee ki incha allah ci Louga Dakar nag ak Ndar Géej moo nar am température yi nga xam moo nar a gën a néew ci bëccëg bi te loolu Dakar ñu ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak ñeent ca Ndar Géej ñoo ngi xaarandi ñaari fukki degré ak juróom-ñaar mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégte leen ko te moo mujjee ci ayubés yi waaye nag xibaari météo yi moom mi ngi wéy di ami ci li nga xam ne moo di suñu ay xarale yees ñu ne di ñaan guddi jàmm salaam jërë ngeen jëf.